victoire bi mom contane nañ ci trop ndax gën nañ am coup quoi gën nañ am coup trop suñu coach japp na ci ndax chaque entraînement daf ñuy répéter ni gën nañ am coup waaw daf ñuy encourager consigne la dañuy tok ay semaine digay entraîner quoi ndax équipe bi ni soko maye mu noy mais équipe bu nañ dañuy daw dañuy atlet tok quoi mais do len tok sen rythme waaw ñun tay di ñoy ak esprit bu na xamantene dañuy né ñun ñoo len di commander quoi ñun ñoo mais daw len ñu len wañi len voilà quoi ndax équipe bu baax la nak équipe bu baax la ndax équipe bi ñu am ni mom machallah waaw gëna yok liggéey rek baña téw baay quoi duñu xép ñun mom duñu xép suñu andi won ay lire sax non dañuy rayanté quoi duñu tok fi di xép ben équipe équipe bu ñëw ni ngay parel équipe bu ñëw bu ngay parel